China Mall tejina ay buntam mu nek centre commercial bu mag bu ñu samp fi ci capitale du Sénégal gi supermarché bi bari na lol ñu fay ñew te gis ne sax ñeegli da yomb c'est abordable bagage aussi bari na ya amna variété yu bari yo xamantana mën nga ko choisir da non j'étais juste venu acheter ces produits pour le visage moy lol ils sont abordables te presque y a tout hein presque produit alimentaire rek mo amagul quoi fi produit yi ci Chine la jogé ci bir rayon yi mën nañ fe gis ay article yu wuté la preuve n'est que depuis l'ouverture fi lu waral nit ñi tam ko ndax prix dañu abordable prix ñeug yomb la ndax bi mu ubbé ba légui ni ngeen ko gissé non la mel nit ñi dañ fi ñew sa suné depuis l'ouverture parce que concurrence la rek concurrence mom na loyal quoi parce que dëkk bi moy lool y en a qui sont très aisés mais y en a aussi qui sont moy lool dañu son quoi waye lamu nek fi ci bir Dakar merlo na ñu bari ci ay jaykat bokku na ci kurel gi ngank jaykat yi ak industriel yu Sénégal yi ñom lañuy ñaawlu modik rek seen concurrence mo del loyal ñom ñu liggéey ñun ñu liggéey te kenn du gañ concurrence bi ci bopam mo del loyal manam du concurrence bo xamné manam dafa ñew rek pour fagaagal la pour jëlé la fi ben yoon té nak ma ngi wax opinion nationale bi sénégalais yi né lég lég ñu bëgg lu yomb nan leen gaay dañ leen gëna yombalé xam nga sen mebet moy lan ñu jëlé ñu fi ci ay prix yo xamné yeen da ngeen japp na yomb na lool waye gis nga buñu démé bañ joggé fi ñun sénégalais ñu dess fi luñu leen doon jaayé ben dañ leen ko jaayé juroom té duñ leen lebal gannaaw français yi chinois yi ñom taxaw ci marché sénégalais sen dik yëngouté doon lo xamanté nit mën na jural galankor comme ku réew mi jënd ak jaay bi su ci ñëpp ñu bari bokké day yéx day sonal jënd kat bi té dina fay lélé lu upp lu mu waron fay loolu yëpp dañ ko ci xool moy buñu xool côté bo xamné dafa am ñi ci biir ñu yaxulé ga mais affaire bi amna lu muy arranger tamit ci ñenn ñi par exemple ci jënd kat yi seen ak pexé gañu lal bokku na ci wañi ñëgu produit yi ya nga xamné fenen sax fa la gëna chéré waye ñom commerçant yi né bo oytuul seen client yi da nañ leen won ginaaw dem fekk ci supermarché gi lolé doon lo xamantene bo moytu da fay ray ñen bek njaay bi fi ci réew mi